lii du dëgg bu mu neex ba ngeen fàtte ne yéen ñi nga xam ne yéen ay wax naan Ousmane Sonko mooy jomaay mooy Ousmane Sonko saa yu ngeen ko waxee ba pare teg leen ci ne Macky mooy Amadou Ba mooy Macky mbaa leer na. beneen bi ci topp mooy na ngeen ma wax ne vidéo bi maanaam lu ñu monté la mooy ci intelligence intellectuelle yeeg internet yi xew ak yooyu noonu wax leen ma ne moom lañ monté waaye vidéo bi moom nekkul bu Ousmane defoon seede yàlla. ndax bu nekkee vidéo bi leer na leen ne moom la Ousmane def précisément mu tudd jomaay mu leen leen lii ci vidéo yi ñu stocké woon la ci blog bi maa ngi commencé tiit nag kon na leen ne Ousmane nag mu nga 2060 nag toog di ñu xaar nag lam ñu jiitoo bari na de ñun Sénégalais yi waaye nag gàcce ngaalaama waaw yow boo tànnoon xar sax ñun moom la ñuy votel nga tànn fas ñu ngi ci ginnaawam bëy ak gëlem loo tànn rek ñun moom la ñu bugga ndax ñun yow la ñu lii du dëgg bu mu neex ba ngeen fàtte ne yéen ñi nga xam ne yéen ay wax naan Ousmane Sonko mooy jomaay mooy Ousmane Sonko saa yu ngeen ko waxee ba pare teg leen ci ne Macky mooy Amadou Ba mooy Macky mbaa leer na. beneen bi ci topp mooy na ngeen ma wax ne vidéo bi maanaam lu ñu monté la mooy ci intelligence intellectuelle yeeg internet yi xew ak yooyu noonu wax leen ma ne moom lañ monté waaye vidéo bi moom nekkul bu Ousmane defoon seede yàlla. ndax bu nekkee vidéo bi leer na leen ne moom la Ousmane def précisément mu tudd jomaay mu leen lii ci vidéo yi ñu stocké woon la ci blog bi maa ngi commencé tiit nag kon na leen ne Ousmane nag mu nga 2060 nag toog di ñu xaar nag lam ñu jiitoo bari na de ñun Sénégalais yi waaye nag gàcce ngaalaama waaw yow boo tànnoon xar sax ñun moom la ñuy votel nga tànn fas ñu ngi ci ginnaawam bëy ak gëlem loo tànn rek ñun moom la ñu bugga ndax ñun yow la